jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew ñun waa Xelcom Xéewal ñoo ñëw di leen présenté ay garab yu am solo yoo xam ne nii am nañ ko incha allah bii fa waaye nekk nag ci biir réew mi wala bitim réew incha allah bi dañ ci mën a am rawatina mbokki soxna yi nga xam ne nii seen kanam day taas ba def li ñuy wax ay lonet wala yu si aju incha allah bi ñoom bii nii baax na si ñoom foroote wala massage sax bii itam baax na ci waaye itam diw yi nga xam ne nii day seqal karaw macha allah waa Xelcom Xéewal am nañ ko. ku ci bëgg itam boo jaaree ci numéro bi ci bàyyi écran bi incha allah rabbi nañ ci am ak gindeeku ñi nga xam ne nii itam dañoo am teint noir ñoom itam duñ leen fàtte ndax bu xeesam itam ñuul am na te ñoom ñëpp ci société bi lañ bokk kon waa Xelcom Xéewal fàttewuñ leen waaye itam beneen diw mu ngi nii bu am solo muy diw baab diw bi daal mbokk yi bëri na ay njariñ loo ci bëgg litre wala demi litre wala itam nga bëgg ci ay weelit looy jëfandikoo sa biir kër am na Xelcom Xéewal da ngaa bëgg ñu xoolal la wala sa tabihan mustari la wala zoxal wala muriix ban bis la moomee yéen bis ñoo la gën a jubu incha allah rabbi waa Xelcom Xéewal ñu leen di bàyyi xel da ngaa bëgg ko la xoolal ci kurus foo mëntu nekk incha allah rabbi itam loolu mën naa nekk ñu bàyyi la xel bu baax a baax da nga am feebar ndoxu siti la hémorroïde yaram buy xasan yaram buy tàng mbokk yi xam nga ne liggéey bi caaxaan furu ko liggéey bu mucc ayib la représentant yi seen numéro ñu ngi noonu foo nekk ci réew mi rek incha allah rabbi wala bitim réew da nga mën a jot say garab soo bëgg jot nag PDC bu Xelcom Xéewal jaara ci numéro bii nga jàkkaarloo ci bàyyi écran bi jaaru bi da nga ciy bëgg wootal ci numéro boobu. Seydina Ousmane Sourang borom Xelcom Xéewal dina listixaar dana seet ci téléphone amaat nañ yeneen point de vente yu bokkut ak yi ñu leen limal képp koo xam ne it bëggaan nga lu la ci leer dëkk boo man di nekk wala foo man di nekk rek boo jokkoog Seydina Ousmane Sourang borom Xelcom Xéewal dana la tegtal ci ku la gën a jege bët bu set ñi ngi Mbàkke Bawal kër Soxna Marème Ndiaye mbedd mi jàkkaarloog rajo Bawal Média te féeteeg soow bi ajjuma rek la fi du nekk ak gaawu ci suba bokk yi wéy leen di jokkoog Seydina Ousmane Sourang numéro téléphone yaa ngi di 77 861 53 25 77 861 53 25 wala nga def 77 9 00 13 86 77 9 00 13 86